àdduna incha allahu taala danañ ko dégg danañu ko gis. SK TV, la télévision islamique suñu diine mooy suñu yitte. bismillahi rrahmani rrahim iqra bismi rabbika alladi xalaq. mbokki julit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci kilifteefu Serigne Moustapha Mbacke xalifa Cheikh Mouhamadul Amin Baara ci ndigalal Serigne Modou Baara Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Khadim moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacke Serigne Cheikh Seydil Muxtaar Mbacke ibnu Serigne Abdoul Khadim moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacke moo leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar di leen yëgal ne ubbil na leen daara internat ju am solo lool daara internat ji mbokk yi mi ngi ko tuddee Munawwirul Bunyaan li tahfiisil Qur'an wa tarbiyatil islamiyya daara alquran ju am solo daara ji mbokk yi sëriñ bi di wax ne mi ngi nekkee fii ci Touba Daarul Karim ci wetu pencum sëriñ Modou Fati Xëri Mbàkke ci ginnaaw kër sëriñ Abdoul Ahad Fati Xëri Mbàkke daara internat Munawwirul Bunyaan di jàngal xale bi ba mu mokkal alquran ci diirub juróomi at fas yéene koo taxaw ci former xale bi ci mbindum loxo ngir man koo waajal bu baax ba bu mokkalee alquranul karim rek man fa bindaale kaamil daara internat Munawwirul Bunyaan sëriñ bi di wax ne fas yéene samp nag ngir bokk ci ñi nga xam ne ñooy jàppale sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci li mu gënoon a bëgg ci dëkkam bii muy toog di jàngale alquranul karim daara internat Munawwirul Bunyaan li tahfiisil quranil karim wa tarbiyatil islamiyya yéen waajuru xale yi bu ngeen yittewoo ku leen jàngalal seen doom alquran ci anam yu mucc ayib ba mu mokkal ko lool jàngal ko bind ba mu taaru loxo lool mën a bind kaamil yóbbu leen ko ci daara internat Munawwirul Bunyaan li tahfiisil quranil karim wa tarbiyatil islamiyya ci sëriñ Cheikh Seydil Muxtaar Mbacke Abdoul Khadim Baara jël leen seen ay numéro 77 877 01 33 wala 76 562 34 62 daara internat Munawwirul Bunyaan li tahfiisil quranil karim wa tarbiyatil islamiyya dalay jàngal alquran ba nga ne ar mu yar la ci lislaam ba nga ne nër wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Suuratu Rahmaan bismillahi rahmaani rahiim. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. wa kun lana aziman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahri yallah ajurul lazi ma indahu la yanfadu wa zalali wa ma tarahu nafadu. Mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci Mustafa alayhi salaatu wa salaam di dollay sunu yaakaar ci si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul di jaajëfal bu baax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul di ñaanal xalifatu am di tarixati muridiya Cheikh Mahamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool ba lim naan liggéeyal Serigne Touba mu àggal ak ci ñu ànd ko ak moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi siyaare sunu mbokk yi Njaañ yëpp di siyaare Serigne Amar Diagne Serigne Njaga Diagne ak Serigne Noor Diagne Xaadimu Xaadim di siyaare sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu gën a si woon tey muy SK TV di leen siyaare di leen jaajëfal bu baax. kon tey dañuy ñëw ci waxtaan wi ci aaxiru samaan ci mujjug jamono muy leçon boo xam ne lu mat a nafaraat la lu mat a fàttaliku la ndax tolluwaayu jamono ji ndax sunu borom day wax ci alxuraan ne aw ka sulumaatin fi baarin lijjiin yaxsahu mawjun min fawqihi sahaabun zulumaatun ba'da fawqa ba'din iza axraja yadahu lam yakad yariha. li ñu toll jamono joo xam ne jamono ju lëndëm la lool jamono ju lëndëm la lool mooy jamono joo xam ne dafa mel ni nit ki ku nekk ci biir géeju niiru wër ko ak duusi géej yi boor ko lëndëmaay géej gi. loolu nag exemple mooy yàqu jamono ak jamono ju ni mu lëndëmee nga xam ne lu baax dafa jafe lool ba daanaka mën nañ ne nit ki mën naa xëy doon ab jullit waaye gontu nekk ab yéefar mën naa gont nekk ab yéefar xëy nekk ab jullit ngir jëf-jëf yi nu yéefar. loolu nag muy ay tegtal yu bëri yoo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko ci hadis ne suñ demee ba jamono jooju nañu wóor ne maanaam saa jege na ci alxuraan wax na ko bi yàgg iqtaraba linnaasi hisaabuhum wa hum fii xaflatin muhriduun maanaam saa chaque jour
bis bu set mu ñuy gën a jege ci nit ñi duñ ko bàyyi xel duñ ko fuglu ndax laa taatikum illaa baxtatan du ñëw lu dul mbetteel kon nag loolu di ñëw mbetteel war nañ di ko fuglu bu baax. bëri na mandarga yu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne saa yuñ ci accès rek xamal leen ne saa mi ngi bëgg a taxaw bisum penc yooyu nag bokk na ci mooy suñ demee ba ginnaawal borom xam-xam yi maanaam suñ demee ba borom xam-xam yi joxeetuñ leen seen gëdd maanaam borom alal la ñuy jiital ci borom xam-xam yonent bi alayhi salaatu waxoon ne suñ demee ba àgg foofu xamal ne bis penc jege na. xam ngeen ne jamono joo xam ne ku amul daanaka dootuñ la boole di ci fenn ak loo bokk ci askan daanaka soo amee nag faw ñu boole la ci borom askan yi kawe yi kon mën nañ ne léegi nit ñi jaamootuñu yàlla waaye alal la ñuy jàmm loolu nag muy erreur boo xam ne dañuy yóbbi ci musiba bu rëy rëy bokkoon na ci it mandarga yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne suñ demee ba jigéen amatul kersa maanaam jigéen ñi amatul dara lu ñuy rus xam nañ leen ne ñu ngi ci aaxiru samaan te loolu mbokk yi kenn ku ne xam na ne ñoo ngi ci jamono jooju jamono ji nga xam ne jigéen ñi ngi jaay seen bopp jigéen ñi amatuñ kersa ci lenn liñ daan nëbb ci biir néeg yi moom la ñuy génne léegi fàng ci mbedd yi ñëpp ji ci teg seen bët kon loolu bokk na ci yàqu-yàqu bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam junjoon nag waxoon na ko ne suñ demee ba ngeen a xamee ne dañ dem mujj jamono exemple ba tey mooy dañ dem ba jant bi ci fenkee soow xam nga loolu it suñ ko waxee exemple la mooy tey lu xewoon penku balaa une heure de temps dana àgg soow nga xam ne maanaam adduna bi yëpp day mel ne léegi benn kër la rek waaye léegi weesu na benn kër léegi dafa mel ne benn néeg la nga xam ko def lii soo defee lii kee yëg ko loolu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko ak yàqu-yàqu yu bëree bëri yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na suñ si àggee neen wóor ne saa mi ngi taxaw mi ngi bëgg a bis penc mi ngi jege si suñ demee bay ndaw ñi sàggan lool ci sàkku xam-xam maanaam ginnaawal xam-xam nga xam ne mën nañ ne wut alal moo leen gënal lépp lu ñu mën a am ci àdduna loolu mbokk yi kenn ku ne xam ne nañ àgg nañ suñ demee ba it ba nga xam ne jamono joo xam ne nit ñi occupé nañ ci mbirum yitte yu bëri yeeg soxla yeeg yooyu yëpp dem ba fees dell seen bopp nga xam ne nit ñi ay problème rek moo nekk seen bopp yonent bi alayhi salaam wax na suñu àggee foofu xam leen ne bis penc jege na te loolu mbokk yi kenn ku ne xam ne loolu am la nit ñi léegi ñàkk temps goo xam ne lépp ci mbirum lépp ci internet bi lañ def seen temps bi yëpp dangay gis jëmm joo xam ne war naa mën a toog jàng alxuraan wala jàng xasida wala def lu baax waaye faw mu sëgg ci téléphone am nekk ci internet ci whatsapp yu demee noonu rawat na whatsapp bi nga xam ne mën naan ne léegi bokk na li yàq adduna bi nga xam ne nit ñi léegi loo wax rek muy afsawa muy lu mën a doon balaa jant bi soo ñu tasaare ko ñëpp jot nga xam day mel ne whatsapp bi léegi xaawi sutura la mën nañ ne maanaam mbir muy xaawi sutura la ci nañ ko mën a joxe ci exemple loolu it mbokk yi mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la lool yàq der bëri ci lool ba tey it sosolante yi ak it nit ñi maanaam bàyyeetuñ ci xel sunu borom subhanahu wa taala te nit ki lépp lu muy def te bàyyiwu ci xel sunu borom subhanahu wa taala jëf juy naax saay la jëf juy perte la nit ki lépp lu muy def war na cee xool borom bi subhanahu wa taala li mu ko digal ak li mu ko tere ndax sunu borom dafa wax ne afa hasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turja'un ndax da ngeen yaakaar dama leen bind rek ngir ngeen ni fanoo ji dem rek wa yahsibu l-insaanu an yutraka suda du maanaam dafa yaakaar dañ ko bind ci ko boyee ji ku bàyyi noonu rek déedéet sunu borom nee na da ngeen dellusiwaat ci man kenn ku ne ma wéetoog yow nga yaakaar ne yow rek laa bind su ko defee danaa la laaj lépp loo jëfoon ci kaw suuf kon nag loolu mbokki war naa tax ñu gën a delluwaat sunu xel ci sunu borom subhanahu wa taala bu baax a baax te xam ne yàqu-yàqu jamono ji xew ku sunu borom dimbaliwut ak it ku sàmmul sa ngor sàmm sa diine lu la fëkk dana yomb lool ndax liy fakkaatee ci jamono ji bëri na lool yaatu na lool li nuru dara te ju dara bëri lool doomu aadama yi nag sóobu goo xam ne day mel ne maanaam ku wënu ak yàqute rek day mel ne nekkoo ci dara tey soo baaxee di góorgóorlu ci lu baax nekk ci dañ lay doyadal dañ lay ginnaawal dañ naan kii dafa tardé fekke ne ñoom ñoo tardé
ndax dem nañ ba àgg ci jamono joo xam ne nit ñi dañ naan liggéey mayeetul léegi lijjanti mooy maye. xam ngeen ne mbokk yi yàquteg jamono mënut a weesu loolu. ba tey it mbokk yi jamono ji ku ci bëgg a mucc dëgg-dëgg di Sëriñ Tuubaa waxoon ku bëgg a mucc jamono ji da ngay jekki noppi nangoo liggéey jaamu yàlla loo am mu day la. ndax noppi dafa nekk loo xam ne mbuur yëpp ci la nekk ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek moo xam li nekk ci secret mbuur fa fi sumti asraadun te damandaa maanaa xatu ila saydu rusul maanaam noppi téye saw làmmiñ dafa bokk lii musal nit ki ndax cir yëpp saa yu ñu xëyee danañ muslu ci làmmiñ ji ñaan yàlla mu mucc ci làmmiñ ndax cir bu na fu mu dugg rek làmmiñ moo ko fa dugal te yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bimaa kaanu ya'maluun cir yëpp ëllëg yawmal qiyaam danañ seede benn cir bu ne la mu defoon dana ko seede kon làmmiñ lu mat a bàyyi xel la lu mat a sàmm la lu mat a wattandiku la te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne nit dana wax benn baat boo xam ne di fiy jubloo reetaanloo nit ñi ca benn baat boobu dana ci xalambaay ci juróom-ñaar fukki junni at ci xuru safara kon loolu mbokk yi lu mat a tiit la lu mat a bàyyi xel la suñ ko xoolee ci jamono ji nga xam ne théâtre yi bon yeeg film yi nga xam ne ñi nga koy teg maanaam jubloo dañ naan dañuy jubloo yeete waaye dañuy yàq defe naa ne li ñuy defar li ñuy yàq mu ëpp li ñuy defar fuuf te kenn waxu ci te chaque jour ñi ngi def loo xam ne maanaam faw day des ci xelu xale yi ba léegi xale yëpp jàpp nañ ne léegi loolu ñuy gis ci télé bi exemple loolu mooy exemple loolu rek la ñu war a jëf loolu la ñu war a topp te loolu mbokk yi mooy yàqute dëgg kon nit ki ni mu sàmmee aw làmmiñam ngir mucc noonu la war a sàmmee bëtam ngir mucc ndax xul mu'minin yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu sunu borom waxul moom yaxuddu min absaarihinna wa yaxfazna furuujahunna ni mu waxee góor ak jigéen ñi wax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen waxal góor ñu jullit ñi ak góor ñu jigéen ñi ñu wattu seeni bët wattu seenu pay kon mbokk yi loolu nekk na loo xam ne lu mat a bàyyi xel la mooy damm sa bët ndax bët lépp lu mu xool faw mu jeexital ci sa xol bi nag faw mu jeexati sam xel ngooy xalaat di ko jéem a jëf kon nit ki lépp lu muy def na ci settantal ba xam lu lislaam gërëm la wala lu lislaam gërëmut loolu mbokk yi mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci jamono ji ba tey sunu tànk yi dañu ko war a régler di ko téye ji xam fu ñu ciy dem ndax tànk foo ci dox rek jéguwoo ci jégu fekkee lu baax la ngay def dañ la ciy bindal tiyaaba waaye bu fekkee safaan bala dañ la ciy bindal ay bàkkaar kon mbokk yi nañu sàmm suñu jëmm sàmm suñu cër yi te moytu yàqu-yàqu yi nga xam ne bëri na lool nga xam ne suñu ko doon lim tey maanaam danañ fi yeex a jóge lool ndax wa maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahumaa laa'ibiin suñu borom nee na binduma diggante asamaan ak suuf ngir fo binduma ko wa maa baynahumaa laa'ibiin kon mbokk yi diir bi ñu fi am muy diir bu gàtt lool muy diir boo xam ne maanaam day ñëw ci betteel te suy ñëw ju tàggoo te it ay namaata kon yu dur mot wala kundum fii buróojun mushayyada koo mën a doon foo mën a nekk dee dana la ganasi te it du la wax tey nga war dem wala nangam kon nag loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la lool tey moytu ak tooñ gi léegi bëri na lool ci jamono ji ba nuru ne lu dagan la tooñ gi bëri na lool ba nuru lu dagan la ndax nit ñi léegi xoolatuñ àqi nit xoolatuñ ci àqi sunu borom subhanahu wa taala te nit ku ne dañ cee war a sàmm àqi sunu borom mi nga xam ne moo ko bind ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci Nahjul Qadaa'il bi loolu mbokk yi mu nekk loo xam ne ab darsi la boo xam ne leçon boo xam ne ñun ñëpp war nañ cee jàngataat bu baax a baax ba tey Yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon na suñ demee ba nga xamee waxoon nañ ko ne bisu penc kan lay tukki adduna kan lay tukki bisu penc kan lay taxaw waxoon na maanaam exemple yu bëri ba waxoon ci ne suñ demee ba nga xamee giseetuñ njéeréel suñ demee ba nga xam ne njéeréel lu néew la rek xam leen na saa mi ngi bëgg a taxaw ba tey waxoon na ne suñ demee ba juru kër yi nag moo ci njëkk ñàkk nag suñ demee ba nag néew rek xamal ne saa mi ngi bëgg a taxaw ak mandarga yu bëree bëri yoo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko ca jamono ji kenn ku ne
teg nga ci sa bët li Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waxoon rek jamono ji jamono la joo xam ne maanaam fu yàqute àggul rek amul xanaa kay ku yàquwul la ñuy wax waaye yàqute moom àgg na pàkk suuf yëpp ba nit ñi maanaam jàpp nañ ne maanaam lu bon li dem na ba nur lu baax ca wala ahjabak kasru xabiis maanaam lu bon mënut a dem ba yam ak lu baax mukk loolu moom dafa jomb kon nag mbokk yi war nañoo ràññee bu baax xam li ñuy jariñ adduna ak àllaaxira cay di sàmm sunu bopp bu baax te xam ne adduna diir bu gàtt la bamtu naa ko ay yoonu mbokk yi adduna jërul ñàkk tayel jërul gàcce bànneex tay jërul ñàkk tayel jërul gàcce adduna jërul àllaaxira loolu wax yi si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul la mu nekk loo xam ne luñ war a bàyyiwaat xel la war a nafaraat bind boobu te xam ne nit ku mën a doon li nga jëf rek ëllëg yawmal qiyaama moom lañ lay fay amul kenn koo xam ne danañ la fay loo xam ne jëfoo man amila saalihan min zakarin aw unsaa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiban muy góor muy jigéen loo def ci lu baax lu mën a doon ëllëg yawmal qiyaama dañ la fay gu teey fay gu neex wala tasiru waaziratun wizra uxraa duñ jaawale bàkkaar kii ak kee kenn ku ne li nga def ëllëg yawmal qiyaama dañ ci teg sa bët kon nag mbokk yi loolu war naa tax kenn ku ne sakku suur bis bu set ngay régler sa bopp di xool li ngay jëf ba xam dëppoo na ak lislaam dëppoo na ak sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak it ba xam dëppoo na ak bëgg-bëgg sunu yaakaar si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne dundam gépp da ko jeexal ci lislaam mi nga xamee ne taam bépp jamonoom yëpp lépp ci lislaam la ko jeexal kon yaakaar naa képp koo xam ne da ngay woote woone ci yoonu si Ahmadu Bamba nga nekk war ngaa góorgóorlu ci jaamu yàlla ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ajjana joo xam ne lu waaye neex def lu waaye neex wax amu fi fu ngeen ko dégg nag digal naa leen ngeen dem fa kon nag mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la ak la si Ahmadu Bamba waxoon ne ëllëg yawmal xiyaam am na ñoo xam ne duñu ma gis ndax lan la ñu nekkoon dama caa nekkul woon kon mbokk yi nañu farlu bu baax jéem a nekk ci li Sëriñ Tuubaa nekkoon Sëriñ Tuubaa de l'islam ju set wicc la nekkoon alhamalu saalih mooy al iman al islam al ihsan loolu képp la ma sa nekk mosu koo génn kon képp koo xam ne wax nga taalibi si Ahmadu Bamba nga ji jëf lu safaanoog loolu naxoo kenn sa bopp ngay nax ndax it soo nekkee sam néeg ji def la neex jàpp ne fa nga ko def foofu la yam yaa ngi nax sa bopp ëllëg yawmal qiyaam lépp loo jëf lu mu mën a doon danañ ko génn ba wan la lii nii de yaa ko jëfoon bis sàngam waxtu sàngam ni ma ko waxoon sànq ne cir yëpp dañ ko seede maanaam malaaka mi dana ko bind moo iqra kitaabu kafa bi nafsika yawma alayka hasiba maanaam dañ la jox sa téere ne la jàngal tey moom yaay sa ustaas bopp jàngal li nga defoon lépp su ko defee téere boobu danga ca gis lépp loo mosoon a def lépp loo mosoon def ci àdduna rek amul dara loo xam ne rëcc na malaaka mi fa maam uti kitaabuhu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiira ñi nga xamee ne seen téere dañ koy jële ci seen ndeyjoor ñooñu de seen xisaab bu oyof lay doon lool ñooñu ñuy mucc lay doon waaye waa maam uti kitaabu wara saatihi fa sawfa yad'u subuura ñi nga xamee ne seen téere dañ koy jële ci seen loxo ginnaaw càmmooñ ñooñu nag xalsat nañoo dajeeg muugal mu mett mu yàgg lool te ëllëg yawmal qiyaam mbokk yi muugal ma ak la fay am lu mat a bàyyi xel la lool ndax tar na yàgg na rawatina taxawaay ba nga xamee ne war nañ ko taxaw ngir régler jaami 50 alfa sanatin gi suñu borom wax war naa tax kenn ku ne foo toll ji bàyyi xel ëllëg yawmal qiyaam ji bàyyi xel taxawaay ba ji bàyyi xel régler ba ji bàyyi xel jéggi sirat mbokk yi lu mat a bàyyi xel la ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sayyidatuna Aysa mas na ko laaj ne ko ay yaa rasulullah ndax yéen gaa yu baax ëllëg yawmal qiyaam da ngeen fàttaliku seeni ñooñ Yonent bi ne ko waaw waaye am ñetti béréb yi rek kenn du fa fàttaliku kenn ko sa bopp rek ngay tal mooy waxtu yi téere yi wadd nga xam ne kenn xamagul sa téere fan nga koy nangoo ak waxtu yi ñu tege balance ji peese jëfi ndax kenn ku ne sa jëf dañ ko teg peese ko
waxtu woo kenn du tal kenn ak waxtu wi ñuy jégg siraat kenn du tal kenn. Sayyidina Aïsa daal di jooy yi tar nga xam ne béréb yooyu nit ku ne war na di ko xalaat bu baax a baax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi mos na ci waxtaan ak moom ci bisu pénc ak la fay xew ak yëpp ba Sayyidatina Aïsa ji ko laaj naan ko ndax taxawaay beeg yooyu yëpp ni mu demee góor ñi jigéen ñëpp jaxasoo kenn solu yër kenn solu dara loolu dana kii maana de Yonent bi ne ko bu boobaa maanaam muugal meeg coono bi dana leen jàpp ba nit ñi kenn du tal sa morom kenn du tal kenn kon loolu mbokk yi kenn ko ne nay xalaat bu baax a baax taxawaay ba nay xalaat bu baax a baax bis boobu loolu mooy li nga xamee ne waxoon nañ ne tey nañ indi darsi boobu ngir ñu nafaraat ko bàyyiwaat ko xel bu baax a baax ci ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ci ak dégg ak topp bi jaayi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ji siyaara mbokk yëpp di jéggalu bu baax te xam ne lépp lu ci jub borom bi subhanahu wa taala la waaye lépp lu ci dëng ci jëmm ju doyri ji doon waxtaan ak yéen la wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bismillahi rrahmani rrahim iqra bismi rabbika alladi xalaq mbokki julit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ci kilifteefu Serigne Moustapha Mbacke xalifa Cheikh Mouhamadul Amin Bara ci ndigalal Serigne Modou Bara Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Khadim moom Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacke Serigne Cheikh Seydil Muxtaar Mbacke ibnu Serigne Abdoul Khadim moom Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacke moo leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar di leen yëgal ne ubbil na leen daara internat ju am solo lool daara internat ji mbokk yi mi ngi ko tuddee Munawwirul Bunyaan li tahfiisil Qur'an wa tarbiyatil islamiyya daara alquran ju am solo daara ji mbokk yi sëriñ bi di wax ne mi ngi nekkee fii ci Touba Daarul Karim ci wetu pencum sëriñ Modou Fati Xëri Mbacke ci ginnaaw kër sëriñ Abdoul Ahad Fati Xëri Mbacke daara internat Munawwirul Bunyaan di jàngal xale bi ba mu mokkal alquran ci diirub juróomi at fas yéene koo taxaw ci former xale bi ci mbindum loxo ngir man koo waajal bu baax ba bu mokkalee alquranul karim rek man fa bindaale kaamil daara internat Munawwirul Bunyaan sëriñ bi di wax ne fas yéene samp nag ngir bokk ci ñi nga xam ne ñooy jàppale sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci li mu gënoon a bëgg ci dëkkam bii muy toog di jàngale alquranul karim daara internat Munawwirul Bunyaan li tahfiisil quranil karim wa tarbiyatil islamiyya yéen waajuru xale yi bu ngeen yittewoo ku leen jàngalal seen doom alquran ci anam yu mucc ayib ba mu mokkal ko lool jàngal ko bind ba mu taaru loxo lool mën a bind kaamil yóbbu leen ko ci daara internat Munawwirul Bunyaan li tahfiisil quraanil karim wa tarbiyatil islamiyya ci sëriñ Cheikh Seydil Muxtaar Mbacke Abdoul Khadim Bara jël leen seen ay numéro 77 877 01 33 wala 76 562 34 62 daara internat Munawwirul Bunyaan li tahfiisil quraanil karim wa tarbiyatil islamiyya dalay jàngal alquran ba nga ne ar mu yar la ci lislaam ba nga ne nër wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu dil jalali wal ikram laa biire farata ak sunna Serigne Djily Diagne jotaayu fàttaliku ak borom xam-xam yu mag yu nekk fii ci Njaañ te ñëpp ràññee leen waxi Serigne Touba Serigne Saliou Gueye waree fu jigéen ñi soxna Binta Kobar HK TV la télévision islamique suñu diine mooy suñu yitte